واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم يا واسع الرحم يا واسع الرحم. ربنا أدل لنا نورنا واغفر لنا ربنا إنك على كل شيء قدير والذين آمنوا مع نورهم يسعى بين أيديهم. أتمم diggante addum lanaa gii ba nuunu nga jeex maa ngi ko may ngir jëm yàlla li commencé addum lanaa ba ci faqat shafaatu fina walam duudani lu soxla rëy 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 nga jàpp ba set teewlu ci Muhammad doxale fa Alaaji Malik jàng ko ba mu jeex loo soxla ci yàlla na ko def tàlloo na may leen ko gaañ mooy seen bog dogo gàmmu li commencé addum lanaa noorana ba génnu miine bi jeex soxla boo ko ñaane ak njàpp mu tooy daf ko hadiya ci Muhammad Xaaji Malik di sa waasita loo ko ñaane yàlla nangu ko tàllal ma may leen ko addum yàlla nga saxal lanaa ñeelu noor naa sunu leer ci aljanna wal munaafiqoona yutfa'u nuuruhum suñu leer gii nag ñun jullit yi walladina aamanu ma'ahu nuuruhum yas'a bayna aydihim leer googule ci aljana yàlla mu ja saxal wax fi yàlla nga jéggal jaraay ma suñu bakkaar amin waay tax bi yàlla nga faj xawaay jënaa suñu aajo boo saxalee sunu leer ci aljanna jéggalu suñuy bakkaar fajalu sunu aajo nag gaa ñi bari ngeen aajo di bari nañu aajo di maam nee na taqdi hawaa'ijana ana kuy faj aajo ji yaa waasi ar-ruhmi yow mi yaatu yërmande ak yaa waasi ar-rahimi yow fekk isin nga fekk biir nga def ko isin toqantu maniyu ñeent fukki fan suux ñeent fukki fan yumbukoon ñeent fukki fan suux ñeent fukki fan nga sànga yax mu ñeenti weer bu juróom benn weer mu ne xëri ni gëng te du loru du gaañu du def dara bu dee lekk gannaaw liir bi féete ci gannaaw ndey ji mu jaar fii bu dee juddu mu wëlbati dara du ko fa tànqal te bu juddoo kat boo tafee gémmiñam ak bakkanam waxtu rek mu dee liir bi bu juddoo nga taf gémmiñ nga bakkan bi waxtu mu dee te biiru lawoon nag deewu fa lu tax booba da ngaa bàyyi yàlla ak boppam ak liir bi léegi nag ndooy nag bàyyi ma ci bokk yàlla génn loxoom loo teg ma dema loo teg waay amdan yuwafi bi an'ami lana wa furat hamdan yuwafi bi an'ami lana wa furat li rabbina ويكافي زيد من نعمه وسيء الجلب قد جئنا وليس لنا من التفوق بد واسع الكرم وجينا أبدا عن محمدنا المختار في القدم صممنا حمدا يوافي بأنعام لنا وفرت لربنا ويكافي الزيد من نعمي مولم حمد لي بيتي gën a foor حمد la bii
la yàlla wàcce woon aljana jox ko aadama moom la jàng mu jégal ko bakkaaram hamdan ala an'ami yuwaafi kama yukaafi ala mazidi dafa am benn waay bu dem Makka toog ci ak doj ne hamdan ala an'ami yuwaafi kama yukaafi ala mazidi dem ca diwoon sama ajuwaat toogaat ca doj wa dem ba naan hamdan am lu ko ni bu nu reykat daaw ba ren li nga waxoon ñu ngi ko bind mu taa jeex dama ca weneen doj xoolal ma duram ko fii rek ak ni mu garaawee dana ma santu cant yu waa fi baax dana masal bi aamin ci xéewal yoo xam ni wu fural lëw na laa ñeellu li rabbina wuyu kaa fi tey doy aseeden dolliku ga ma andi ay mi ànd ak xéewal hamdan ala anaami yuwaafi kama yukaafi ala mazidi mooy cant ga waaye da koo def ci doj ca Makka ca diwan sa mu bëgg a toogaa ca doj wa am na koy jógal foofu daaw ba ren ñu ngi bind li nga doon wax te jeexul moo doon ko fii mu ni wa siyaal jalbi ñaaw bijji wa ji naa xat ji naa dikk nu Alaaji Malik siyaal jalbi ñaaw bijji te walaay salanaa kat déet ñeelu buddun coppan meeti sa waxi ci marché wu gi il faut ma duggi dinaa gis lu ma bëgg te du am la ma ko jëndee il faut ma dem marché nag waaye ni ku nekk nag la nga ngay dugge marché waasi alkalami yow mi nga xam ne yaa ji yërmande wadaakumu loola la seen nag jamratun safara la xalu safara la muhriqatun bu daa ji lakk fil qalbi sama xamal Alaaji Maalik waaye laakin laa tax na too nag laa tax na too mi rahmatillahi yi yàlla wax tut fii moo fay mi ne xadami ci sama tàkk-tàkk fa atina yàlla nga nu jox yàlla fi liqaa'i ca dajaga maa lépp loo xam ne utuuda xareef na ko min ko ci yow min al gufraani ci njéggal wal afwi ak jéggale wal iqdaayi ak du mooyu am jurmi ci bakkaar aska salaatin wa alaaha wa afahuha ala almutayabi fi xaalihi muctasami aska salaatin wa taslimin zara itaran ala alxabibi sata niami ma hana xibun ila lixi alxabibi wa ma yaxfu ala simawi qidami wal ali والصحب أصحاب العدى العلماء قبور أثاره للأمة النجم بربي به وبهم أبقي السلوك إلى طريقة الرشد والخيرات والعصم وصب علينا بحور الخير والكرم العميم شيعتنا يا ملجأ الزائم وليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام أصبر علي رداء الستر يشملني ووالدي وأشياخي مع الحشم أرجوك يا ربنا في كون خدمتنا بضاعة غير مزجية لدى السلم وبعت يا ربنا بيع الفضول فكن مجيزه ربنا بالجود والكرم يا ربي صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته فينا ولم ندم